dañ fiy teew di leen gunge seen émission bi ñu waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram xam sa yaram tey ñu am fi docteur Cheikh Tidiane Niang mu nekk chirurgien dentiste ñu fas yéene waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum santé et hygiène bucco-dentaire bañ set geek wér-gu-yaram gi yëpp ndax ku nekk xam na ne am na impact ci suñu wér-gu-yaram ñu ngi lay nuyu bu baax docteur. waaw soxna Momy ñu ngi lay fay bu baax a baax di rafetlu invitation bi macha allah voilà donc comme li nga ko waxee rek santé bucco-dentaire dafa am nekk lu am solo si dundu doomu aadama voilà te ëpp naa sàggane et je pense que waxtaan bi ñu def tey lu am solo la pour sensibiliser nit ñi si santé bucco-dentaire parce que la plupart du temps nit ñi dañ koy sàggane. Donc maa ngi leen nuyu di nuyu assistance bu ma fekk ñëpp. Voilà bismillah. D'accord docteur nag d'habitude bu ñu dalalee ay spécialistes pour la première fois. day baax ñu présenter leen gën leen xamle ak ñi seetaan. donc bu ñu doon bëgg a xam kan mooy docteur Cheikh Tidiane Dieye. Cheikh Tidiane Niang waaw. waaw Cheikh Tidiane Niang. voilà docteur Cheikh Tidiane Niang benn personne la boo xam ne il a fait des études comme tout le monde voilà. Donc bon dinaa def un tout petit peu sama jaar-jaar donc maa ngi amee bac lycée Ngalandou Diouf donc bu ma amee bac après si la intégré école de santé université Cheikh Anta Diop faculté de médecine ñu orienté ma odontologie mooy fépp lu ñuy jàngee si wàllum bëñ donc fa laa nekk ba am sama lijaasa en 2025 laa soutenir sama thèse donc mais avant loolu exercer naa si cabinet yu bëri ba récemment maa ngi si benn cabinet docteur Cheikh Bamba Dieye Cheikh Dieye donc di sama mentor ma koy nuyuwaale aussi vraiment contribuer na bu baax a baax sama voilà formation donc mun naa ne depuis bu ma génnee université ba léegi si moom laa nekk et mu nekk nit ku baax ku rafet xol aussi ku am xam-xam mais aussi yéena si voilà ñun ndaw ñi comme ñuy doogay door yéena ñu di ñu jàppale aussi et je pense que c'est très important parce que santé bucco-dentaire nit ñi dañ ko commencé sàggane mais lu am solo la aussi et études yi c'est des études de 6 ans donc da ngay def université 6 ans après nga soutenir boo soutenir nga dégg nga génn nga nekk chirurgien dentiste maintenant nag boo bëggee yokk sa xam-xam après mun nga spécialiser wu def yeneen formation pour gën a yokk sa xam-xam en gros voilà sama jaar-jaar moo nekk noonu. D'accord donc yow fi mu nekk nii formation complète pare nga opérationnel nga fonctionnel nga wala nii parce que à ton âge dañuy jàpp ne bu ñu la gisee nii. waaw c'est vrai mon âge voilà bu ñu ma gisee dañuy teg ne voilà. mais quand même je suis pas voilà maa ngi am 27 ans même si je suis pas trop âgé quand même. mais quand même xam nga faculté de médecine boo fay dugg d'habitude da ngay nekk jeune donc à 20 ans nga fay dugg la plupart du temps donc boo defee say études et tout voilà donc la plupart mun nga bañ a nekk mag noonu trop voilà maintenant comme nu ma la ko waxee rek je suis opérationnel depuis voilà longtemps parce que depuis 2022 maa ngi exercer donc ça fait plus de 3 ans donc maa ngi exercer ci cabinet yi jaar naa centre Elisabeth Diouf voilà jaar Philippe Maguilène Senghor et plein d'autres cabinets ba récemment maa ngi ci cabinet Kër Bamba di saluer personnel bi aussi ñoom ñëpp maman Jeanne voilà Bousso ak sama jabar aussi elle est dentiste docteur Rokhaya Ndiaye madame waaw docteur Rokhaya Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax aussi d'accord voilà am na solo docteur léegi dañuy daal di dugg nag dans le vif du sujet ñu nuyuwaale sax bu baax docteur Dieye waaw nga xam ne moom moo ñu boole ak yow donc pour aborder directement suñu ponk waxtaan ñu ngi fas yéene waxtaane solo si bëñ am solo si gémmiñ am maanaam lépp lu ëmb cavité buccale bi donc moom la ñu fas yéene waxtaanee mais dañ ciy njëkkee bëñ donc lan mooy importance su bëñ ci dund doomu aadama. voilà laaj nga question bu am solo lan mooy importance bu bëñ ci dundu doomu aadama donc déjà bëñ premier rôle am mooy fonction c'est la fonction maanaam bëñ mooy permettre doomu aadama bi di lekk normal di mën a lekk aliments yi normal donc loolu c'est très important da ngay gis ne boo jëlee ñaari personne kenn ki am na denture complète maanaam bëñam yépp ñu ngi ci gémmiñ gi
ak kenn koo xam ne amul bëñ maanaam dafay manqué bëñ da ngay gis ne la plupart du temps kuy am bëñ mooy gën a frais maanaam mooy gën a am yaram gën a dund parce que lu ko waral maanaam day lekk aliments yi normalement di ko mën a yëy di ko mën a sàqami donc du sonal organisme am du sonal appareil digestif am par contre xam nga gis nga booy lekk aliment ngay warax xam nga c'est différent ak koo xam ne day yëy ba pare muy jàll normalement ci appareil digestif bi kuy warax day ñëw rek lekk mu dem donc du coup appareil digestif bu waroon dem def benn temps pour voilà kii aliments yi mastiquer ko bu waaw dina jël plus de temps donc bëñ c'est am solo donc bëñ mooy def premier travail bi donc mooy def premier travail bi donc boo lekkee bëñ bi mooy broyer aliments yi bu ko broyer ba pare voilà mu doogay jàll ci biir loolu mooy premier rôle mooy rôle fonctionnel. mais bëñ yooyu tamit dafa am ay catégorie de bëñ est-ce que benn bu ci manqué rek mën na impacter ci digestion. voilà moom laay ñëw nii aussi. donc loolu la ñuy wax rôle fonctionnel mais rôle fonctionnel yan bëñ ñoo koy gën a assurer mooy lu ñuy wax la plupart du temps les molaires. molaire maanaam dëgëj moom yaakaar naa ci olof moom la ñuy wax dëgëj mooy gëñ yu nekk ci ginnaaw donc yooyu dañoo am solo parce que mooy permettre ngay mën a yëy aliments yi normalement boo ko mastiquer normalement mu mun a jàll ci appareil digestif bi am na yeneen bëñ yoo xam ne aussi dañuy jouer rôle esthétique xam nga esthétique dafa am solo ci nit dëgg la tey jii psychologiquement da ngay gis ñoo xam ne bu ñàkkee bëñ daf leen ni voilà dañuy rus déranger dañuy rus ree wala ñu rus wax ak ay nit donc loolu mooy rôle esthétique bi. mooy yan bëñ yi par exemple mooy incisive yi bëñ yu ci kanam ni da ngay gis ne nit ki parfois da ngay am benn patient mu ñëw ne la docteur man de sama bëñ yi ci kanam dafa dañ dama bëgg nga remplacer ma ko directement parce que peut-être société bi luñ koy xoolee kii dafa jàll. waaw voilà moom loolu du ko neex. donc loolu tamit lu am importance la aspect esthétique bi ba pare day jouer ci psychologie personne bi. day jouer ci psychologie bi comment. voilà parce que. si notre société par exemple rawatina par exemple si jigéen ñi dama lay jox exemple jigéen bu jàll mun nit c'est peut-être c'est mal vu si société bi c'est mal vu parce que voilà da nga war a sourire di ree xam nga ree dafa am solo si nit rawatina si jigéen par exemple boo reewee voilà loolu mun na am lu mu lay indil plus si sa côté soit travail confiance en soi ak sa côté travail par exemple imaginez nga nekk par exemple comme yow benn animateur télé boo xam ne ñëpp lay seetaan donc doo bëgg di am jàll c'est normal c'est tout à fait normal parce que peut-être c'est mal vu par la société voilà donc aspect psychologique boobu muy jouer c'est très important aussi donc aspect fonctionnel da koy jouer aspect esthétique qui parle d'esthétique parle de la psychologie aussi parce que boo amee ay bëñ aussi psychologiquement tu es prêt que boo ko ñàkkee aussi voilà donc c'est aspect yooyu principalement aspect yooyu la ñuy jouer fonctionnel ak esthétique bi mais ban moo ci ëpp importance da bu fekkee côté esthétique bi moom ça dépend de l'individu ni mu koy accepter c'est vrai que fonctionnel bi ëpp importance fonctionnel parce que fonctionnel bi moo lay permettre ngay mën a lekk normal mën a dund normal donc fonctionnel bi c'est très important léegi nit ki nga xam ne ay bëñam ni mu mel noonu la judduwaale dëgëraay bi ak forme yeeg ni mu mel yépp ak ki nga xam ne dafa am bëñ yu dañ mu changé ko monté waat yeneen bëñ ak ñi nga xam ne dañuy dem defi yi ñu gis léegi mu xew si jamono yooyu na lañ koy tuddee rafetal quoi léegi ay blanchiment xam nga léegi bon c'est dommage nag parce que da ngay gis ñoo xam ne duñu professionnel de santé sax di koy def léegi d'accord léegi dama bëgg a xam différentes formes yooyu ñu am ngir mën a defaral ngir mën a jekk-jekkal suñuy bëñ wala bëñ yi ñu yàlla jox léegi ban moo ci gën a am njeexintal ci wér-gu-yaramu nit durabilité bi ak fonctionnalité waaw léegi nag côté boobu dama siy ñëw xam nga lu yàlla defar ak lu nit defar moom mënul bokk parce que nit ku am say bëñ naturel yoo xam ne yàlla la ko jox bokkul aussi mais quand même yàlla bu tegee bu indee benn nattu doomu aadama dina am lu mu ko tegal boo xam ne dina ko mën a def pour mën a remplacer ay bëñam donc loolu la ñuy wax prothèse benn spécialité la ci odontologie maanaam mooy science bi jàngale bëñ donc prothèse benn spécialité la ci odontologie boo xam ne mooy permettre nit ki bu ñàkkee ay bëñam ñu mun ko remplacer c'est dommage nag Sénégal peut-être ñoom amuñ benn information ci bëñ parce que sénégalais pour ñoom dentiste da ngay dem ñu dindil la sa bëñ kase wala muy metti ñu faj ko alors que ci dentisserie yi dafa am branche yu bari
pàcc yu bëri. prothèse benn la si pàcc yi. prothèse maanaam mooy science boo xam ne lépp lu jëm si wàllum remplacer bëñ si lay yëngu. léegi yooyu moom démontable lay doon day. waaw léegi dafa am différents types de prothèses maanaam yoo xam ne doomu aadama bi mun na ko def pour remplacer bëñam yi. en fonction de ses moyens aussi. parce que prix yi duñ bokk. prothèse bu nekk ak moyens yi nga war a def pour def ko parce que prix yi dafa bëri. donc am nañ fi prothèse démontable yoo xam ne da nga koy dindi nettoyer ko delloo ko donc yooyu. loolu la ñuy wax des prothèses démontables. am prothèse yoo xam ne c'est fixe mais prothèse fixe dafa vaste aussi. parce que prothèse fixe am na prothèse yu am na lu bëri yu si par exemple am na couronne fixée. couronne fixée maanaam dañuy fixer prothèse bi am na lu ñuy wax implant. am na xeetu prothèse yu bëri daal. yoo xam ne bokk na ci prothèse fixée. donc prothèse fixée maanaam boo ko doon prothèse en général boo ko doon xaaj da ngay naan ñaari xaaj la. prothèse démontable ak prothèse fixée. démontable mooy loo xam ne da nga koy dindi. fixé mooy loo xam ne doo ko dindi. mais tout dépendra ci moyen patient bi bu muy am pour def ko. kon fixe bi mooy gën a cher xanaa. waaw fixé bee gën a cher parce que fixe bi dafa nekk loo xam ne du dañ. alors que démontable da ngay dindi di delloo. dina am même fonctionnalité que bëñ naturel yi la yàlla may. bon lu la yàlla may moom mënul bokk. mais quand même dina ko jege quand même. dina ko jege parce que di nga si mën a lekk mooy lu ñuy gën a rechercher mooy fonction bi. parce que fonction bi la ñuy gën a rechercher donc di nga si mën a teg di lekk normal te nit ki fonction la ñuy gën a rechercher si bëñ. maanaam nga mën see lekk. fekkee loolu dina ko mën a def di nga si mën a lekk. mais juste que fixé. doo ko dindi te loolu dindi nag moo gën a yomb si nit ki looy dindi mais ñaar yëpp baax aussi. voilà l'essentiel mooy mu assurer fonctionnalité bi. te yooyu moom dafa laaj entretien de bu boobaa. voilà dafay laaj entretien comme nit ki yow même say bëñ normal lu muy laajee entretien. ngay brosse au moins 2 fois boo ko mënee 3 fois sax. le matin boo xëyee ak guddi gi balaa ngaa tëdd. c'est très important. ak quelque soit fi bëñ bi situé wu moo xam incisive la wala canine ba ca molaire yi mën nañ ko changer. quel que soit bëñ yi mën nañ ko changer. mën nañ ko changer. waaw mais voilà loolu daf balaa boobu damay ñëw si lu am solo aussi mooy hygiène buccale. waaw loolu mën nañ ci ñëw mais nañ desandi ba tey ci appareil dentaire waaw ok. léegi dañuy gis loo xam ne aussi moo xam ndax fii Sénégal xam naa du ñàkk yéen di ngeen ko def. dañuy dem def blanchissement. wala ñu def détartrage wala en tout cas daal bu ñu demee ci yeneen dëkk yi ba changer seeni bëñ gis nga ni muy melaat yooyu tamit est-ce que am na maanaam durabilité bi ñu ciy doon xaar maanaam du dem ba impacter santé wu bëñ bi ci boppam. voilà question bi nga laaj c'est très important blanchiment dentaire. donc blanchiment dentaire dafa nekk loo xam ne léegi dafa nekk en mode maanaam ñëpp ko jël léegi. léegi mooy lan blanchiment. blanchiment mooy comme son nom l'indique lu weexal bëñ blanchir. ak yan technique ngeen koy defee. donc y a plusieurs techniques mais léegi dama gis yenn salon de beauté yu koy def. te normalement c'est recommandé de les faire chez un dentiste. parce que dentiste bi moom dina mën a xam. que blanchiment yi am na ay inconvénients parce que après blanchiment mun nga am ay sensibilité te loolu peut-être salon de beauté yi ngay dem ñoom mun nañ ko bañ a xam et bu amee ay sensibilité mun nañ bañ a xam yan kii lañ koy mesure la ñuy jël pour voilà traiter ko. kon defee ko ci dentiste bi defee ko ci dans un milieu professionnel ci dentiste mu defal la blanchiment moo gën. yaa ngi wax aussi détartrage aussi c'est très important parce que nit ki war na ko def chaque 6 mois. dañ ko war a def. war nga ko def chaque 6 mois. mais soccu yeeg brosse yi du mun waaw xam nga brosse par exemple brosse dina dindi lu bari mais dina am loo xam ne lu ñuy wax plaque dentaire maanaam boo lekkee ay aliments dina des ay résidus yoo xam ne dañuy takk ci la plupart côté yoo xam ne brosse mun na fa bañ a egg ci bëñ yi donc dina des ay plaques donc loolu chaque 6 mois. avec brossage yi ngay def chaque 6 mois nga dem dentiste mu defal la détartrage nettoyer gémmiñ bu baax dindi saleté yu si desoon yoo xam ne dafa doon dem ba day dëgër ñu dindi ko mu set mais yooyu du dem ba fragiliser bëñ non parfois da ngay dégg ay patient naan la man dama def détartrage mu fragiliser non
au contraire détartrage day tax sa bëñ bi gën a dëgër. parce que bëñ dafa am lu koy téye lu ñuy wax parodonte. parodonte maanaam gencive bi si la bokk. ak lépp lu koy ëmb. donc loolu noonu booy def détartrage plaque boobu nekk foofu xam nga def plaque bi day am ay bactéries. te bactéries yooyu bu demee dañuy mel ni luy utiliser di lekk comme gencive luñ comme mun naa ne dañuy lekk côté gencive bi noonu par exemple léegi loolu ñuy lekk noonu bu yàggee bëñ mun nay dem ba dootul dëgërati parodonte bi. bay bouger. donc tey jii booy def détartrage chaque 6 mois dina la éviter maladie parodontale. waaw dina la ko éviter mais socc day dugg fépp de socc mënu ko dindi. socc mënul dugg fépp. baax na trop nag. c'est très important mais mënul dugg fépp. parce que dina am ay ruq-ruqaan yoo xam ne socc mënu fa dugg. ay fil dentaire. fil dentaire c'est très important. waaw nit ki de temps en temps ngay jël fil dentaire di koy passer ci espace entre dents. de temps en temps du toujours kon. pas toujours pas obligatoirement toujours mais de temps en temps. da koy def c'est très important. cure-dent tamit day affecté bëñ wala lu baax la. cure-dent bon parfois tamit mun nga xam nga ñun mi parfois mun nga lekk ay ndawal wala dara nga am lu des foofu nga jël utiliser cure-dent dindi ko. mais juste faut pas abuser parce que brossage yi ak fil interdentaire yi c'est mieux. c'est mieux voilà. léegi maa ngi la doon wax ñi nga xam par bëgg pour des raisons esthétiques. ñu dem extérieur gis nga defaraat bëñ yi li xew léegi. man côté boobu waaw. je me dis que li ngay dem outil extérieur am na fii. am na fii. lépp am na fi. da ngeen koy def noonu ba mu rafet. lépp lu gars yi di def extérieur dañ dentiste yi nekk fii macha allah dañ koy def. mais yéen dégg naa seen bos dafa cher de. extérieur a gën a cher sax la plupart du temps. moo gën a cher. la plupart du temps extérieur moo gën a cher fii. yéen mais peut-être nit ñi bon je sais pas ndax am nañ information. waaw mais da ngay gis koo xam ne day jël daan paas déjà billets yi ngay dagg dem ba extérieur faire dentiste boobu lu cher alors que fii gars yi am nañ technologie bi. am nañ jumtukaay am nañ lépp. des dentistes très qualifiés ñoo nekk Sénégal. yoo xam ne mun nañ ko def. te tey jii problème bu si munti am di nga ñëw a gisaat leen fii. di nga leen gisaat. léegi par contre boo defee extérieur parfois mun nga am problème mais pour nga delluwaat foofu. day xaw a jafe. moo tax man damay encourager patients yi ñuy toog di def fii parce que dentisterie léegi c'est très évolué macha allah. c'est évolué. te fii lu gars yi di def extérieur ñu ngi koy def fii. parce que le plateau technique maintenant. voilà il est de plus en plus relevé. ci côté dentiste ci côté dentaire vraiment. relevé na. relevé na bu baax macha allah donc lépp lu ñuy def. léegi nga dugg cabinet yoo xam ne c'est dépourvu de y a rien. tur baa fa nekk rek. voilà mais comme dans toute chose comme dans voilà tout métier. di nga gis ñoo xam ne dañuy gën a bëgg lu baax di gën a investir. waaw voilà nga gis ñoo xam ne duñu investir bu baax mais quand même il y a beaucoup de cabinets qui investissent. ci plateau technique. yoo xam ne am nañ dañuy def lépp macha allah. mais léegi ci wàll boobu du am jeexintal ci bëñ bi man wàll par exemple niñ koy jëlee tabaxaat ko muulaat ko xoos ko dugalaat ci yeneen ak yeneen. ba mu weex tàll noonu. tout dépendra ci recommandation yi. xam nga boo jëmee def consultation ci dentiste. dentiste bi moom mooy xool ne la ah sa bëñ bi laaj na prothèse wala laaj na defaraat wala laaj na lii. d'accord donc moo tax man toujours damay naan patients yi nañ dem ci professionnel de santé. ñu dem fa. bu ñu demee ci professionnel de santé bu leen xoolalee dinañ leen wax lu ñu war a def waaye ñu éviter di jékki-jékki rek dem ci ay salon de beauté. voilà wala des trucs yoo xam ne peut-être amuñ benn maîtrise ci lu ñuy def. koo xam ne daf ko jàng 6 ans du bokk ak koo xam ne jàng ko. mais ñooñu tam mën na nekk salon de beauté te ñu am spécialiste ci biir. mais la plupart du temps. amuñ spécialiste. la plupart du temps. dentiste il faut aller chez le dentiste. d'accord léegi tamit am na ñoo xam ne bëñu Kaolack lañ am bëñu xonq yi. mais dañ koy bëgg a weexal ba mu weex. léegi est-ce que loolu tamit lu gën la. waaw loolu la ñuy wax fluorose. fluorose la plupart ñu nekk Kaolack. wala Diourbel la plupart du temps ci région yi dañ koy am lu koy waral maanaam. ndox bu ñuy naan c'est très fluoré. donc mooy dem ba voilà mu changer couleur bu bëñ yi noonu. maintenant parfois nga recevoir benn patient bu ne man lii esthétiquement wala psychologiquement daf may déranger parce que bu ma reewee voilà sama bëñ yi du rafet et tout léegi damaa bëgg nga blanchiral ma ko voilà dans certains cas mën nga def ne ah voilà patient bi ñëw ci dentiste bi ne waa d'accord on va le faire on va blanchir mais man na laay toujours recommander patient yi nga def ko ci dentiste parce que blanchiment aussi am na ay
retour. am na ay retour dina am ay peut-être yenn sensibilité mais post-opératoire. tamit ci wàll boobu yow docteur. bëñ boo xam ne nii la bindoo. nii la mel. nga bëgg ko weexal ba mu weex loolu tamit moom même boo nekkul professionnel du domaine. war nga xam ne loolu dina affaiblir bëñ bi. non mun na ko bañ a affaiblir. ah mun na ko bañ a affaiblir. moo tax ma ne la toujours professionnel de santé bi moom dina xam. dentiste bi dina xam yan moyens lay utiliser pour mu bañ ko affaiblir. tu vois. léegi nag yow boo demee ci keneen koo xam ne du dentiste moom lu yoonam newu ci. day ñëw rek blanchir. alors que professionnel de santé bi moom dina xam lu muy utiliser yan moyens lay utiliser pour mu blanchir dent bi. mais yéen da ngeen di faral di dégg ngeen di wax ne bëñ yooyu nga xam dafa xonk. moom mooy gën a dëgër. gën a nekk à l'abri de yenn maladies yi daal bañ ko bëñ yooyu. là c'est vrai parce que dans fluoré yi. yoo xam ne dañoo am fluorose la plupart du temps ñooy gën a résister à la carie. ñooy gën a résister à la carie. donc c'est tout à fait normal que yeneen dents yoo xam ne comme suñu dents yi quoi. dëgg la voilà parce que boobu quantité fluor bi c'est très important et fluor dafay jouer un rôle de protection. fluor day protéger contre les bactéries. te ñëpp xam nañ ne carie moom bactéries yi la. bactéries parce que boo lekkee aliment débris alimentaires yooyu des bactéries yi moom la ñuy utiliser pour transformer ko en acide. et tout le monde sait que fluor boobu dina am benn enzyme fluor boobu day empêcher bactéries yi def seen métabolisme transformation acide. donc fluor boobu c'est très important moo tax patients yu am fluorose la plupart du temps voilà pour ñu développer carie du gaaw maanaam ay bëñ yu seen bëñ mooy gën a dëgër la mooy plupart gën a du temps dëgër voilà. D'accord. léegi ñu ñëw nag ci gën a xuus muy santé et hygiène bucco-dentaire. ma bàyyi la nga développer ci ñaari d'abord. voilà lan mooy santé bi lan mooy hygiène bi. voilà santé bucco-dentaire maanaam mooy lépp lu jëm ci voilà wér-gu-yaramu bëñu nit doomu aadama donc principale maladie de la cavité buccale c'est la carie dentaire. donc carie dentaire je pense que ñëpp xam nañ ko. waaw mooy. carie dentaire benn feebar la boo xam ne feebaru bëñ la donc lan moo koy indi la plupart du temps patients yi wala nit ñi dañuy lekk bu ñu lekkee duñu brosse te boo lekkoo brosse woo maanaam débris alimentaires yi des foofu. desit yooyu dafa am ay bactéries yu nekk ci gémmiñ léegi bactéries yooyu dañ koy utiliser bu ñu ko utiliser transformer ko en acide léegi acidité boobu mooy indi carie bi. léegi carie moom mooy bëñ ba bënn wala bëñ bay metti. léegi acidité boobu mooy gas bëñ bi. ba mu mel ni ba mu nekk carie mooy ba mu am cavitation nekk carie léegi nag boo teelul dem ci dentiste carie bi day gën di avancer di gën di avancer ba benn moment mi métti. moo tax boo gisee benn cavitation bu ndaw rek. léegi cavitation mooy léegi bëñ bi dafa bënn wala. waaw mooy bën cavitation mooy bën bu ndaw rek demal consulter sa dentiste même sax bien avant fii nag bon Afrique c'est vrai que ñun amuñ culture dara jotu la nga dem ci dentiste. waaw dëgg la de te loolu c'est très important. te régulièrement rek ban ñaata temps lañ war au moins nit war nga dem bu dee une fois à 2 fois par an. loolu dem xool sa dentiste loolu méttiwul. mais fii ñun bu ñu demee ci dentiste mooy nga xaw nañ dee. dëgg la boo demee ba bëñ bi métti ba sonal la. nga doogay dem gis dentiste. te boobaa faj bi day gën a compliqué. faj bi day gën a compliqué. day gën a cher. tu vois. alors que boo amee lu ndaw wala visite systématique lu ñuy wax visite systématique nga toog rek benn moment ne xaaral ma dem sama dentiste. mu xoolal ma mu xoolal la. xoolal ndax sa bouche amul ay caries wala voilà amul ay problème gencive wala amul voilà. mais lu tax dañuy ragal a dem ci dentiste yi. tige consultation yi dafa cher wala. waaw pourtant ticket yi sax cherul. yéen privé moom day cher. privé bon ça dépend aussi. du privé yëpp a cher aussi ça dépend. yamoo leen ay tarif yi dafa war a yàq ñii mun na consultation yi mais tarif yi même chose la mais consultation yi mun nañ différer aussi. mën nañ différer lu tax. non ça dépend prix bu kii clinique bu nekk ak lu mu fixé tarifam. mais fekkee tarification kii yi prix yi loolu ordre moo koy. waaw loolu laa dañ ko war a réglementer consultation ba ci prise en charge dañ ko waroon réglementer. voilà mais xam nga tamit cabinet yi du bokk par exemple yow mu defar sa cabinet ut appareil yi nga war a ut yëpp ut rajo yëpp yi nga war a ut bokk la koo xam ne peut-être cabinet voilà c'est moins équipé
est-ce que tu vois tey jii da ngay gis da ngay dem ci benn clinique boo xam ne tout est fait dafa mettre les moyens ci clinique am jënd appareil yu mu war a jënd donc consultation du bokk ak koo xam ne peut-être clinique am c'est moins équipé tu vois consultation yi prix yi bokkul mais peut-être prix kii yi maanaam prise en charge yi loolu moom ordre moo koy fixé moom moo koy fixé prix traitement yi waaw moo koy fixé mais léeg-léeg tarif yooyu du bokk ci cabinet yi de am na ñu gën a moins cher am na yu cher waaw du benn de mais ordre daal fixé na prix en tout cas fixé na voilà yéen seen cabinet consultation bi waaw ñun moom consultation 6000 la ah 6000 voilà waaw 6000 c'est accessible waaw c'est accessible voilà léegi ñu ngi woon ci maanaam contrôle systématique yoo xam ne nit ki war na ko def nga ne tous les 2 ans tous les 6 mois tous les 6 mois tous les 6 mois waaw nga dem xool sa bëñ xool sa bëñ boo ko mënul une fois dans l'année au moins une fois dans l'année voilà te buñ ne santé bucco-dentaire dafa laal bëñ bi làmmiñ bi lépp la laal ci cavité buccale bi ci cavité buccale bi lépp la laal kon bu nekk mën na am feebar mën na am feebar waaw léegi ban moo ci gën a am gravité wala impact sur la santé muy bëñ bi wala muy gencive bi parce que lépp mi ngi commencé ci bëñ bi ci maanaam ci carie dentaire yi la plupart boo toppatoowul sa bëñ échelle la day dem rek plus muy dem plus muy gën a garaaw donc moo tax ñu ne la da nga war di consulter wu chaque 6 mois ñu lay xoolal ndax sa bëñ amul problème wala sa gencive amul problème tu vois loolu c'est très important d'accord yaa ngi naan aussi pour prévenir ñuy brosser les dents régulièrement voilà le brossage mooy hygiène ñu ngi ñëw ci hygiène bucco-dentaire maanaam nan ngay entretenir sa gémmiñ c'est très important tey jii nit ki au moins ngay gis koo xam ne day ñëw consultation nga ne ko yow sa gémmiñ dafa mel doo brosse mu ne man du ma brosse carrément mais dina socc am na ñoo xam ne duñ socc duñ brosse te loolu pour man sax voilà sans côté sax affaire dentiste affaire dentaire mais nit boo xëyee war nga raxas sa gémmiñ pour éviter xetu gémmiñ la plupart du temps sax donc boo xëyee war nga brosse boo añee ba pare nga brosse ak guddi gi balaa ngaa tëdd boo mënul 3 fois nga def 2 fois boo xëyee ak balaa ngaa tëdd parce que brosse balaa ngaa tëdd c'est très important lu tax brosse balaa ngaa tëdd important parce que boo reeree ma pare wala nga lekk ma pare ñëw rek tëdd débris yi diggante li ngay nelaw maanaam guddi gi li ngay nelaw ba suba si foofu temps boobu dafa yàgg te temps boobu bactéries yi mën nañ ci liggéey maanaam mën nañ def seen liggéey maanaam ñam yooyu ngay bàyyi sa gémmiñ bactéries yi mën nañ ko utiliser def seen liggéey loolu la ñuy wax le facteur temps maanaam diggante temps boobu ngay bàyyi noonu bactéries yi mën nañ ci def seen liggéey donc c'est très important guddi gi nga def sa brossage surtout c'est le plus important brossage guddi gi balaa ngaa tëdd fii moom nit ñi farataaluñ ko dañuy reer rek tëdd waaw dañuy reer tëdd suba teel bi daal lañ gën a farataal parce que dañuy liggéey wala voilà ñii dañuy jàng ak yooyu te suba teel da ngay yeewu brosse ba pare ndékki demaat boo seetloo loolu tamit facteur temps bi da nga ko fay bàyyi parce que boo ndékkee ba pare débris yi fa leen nga leen bàyyi heure añ am na ñoo xam dañu brosse après añ débris yi fa lay nekk léegi loolu day développer carie dëgg la da koy développer alors que fekkee da nga brosse après repas voilà dina la permettre au moins débris yooyu des foofu nga débarrasser leen mais maladie dentaire carie rek nga ci jot a cité dafa am yeneen voilà am na carie dentaire moom laa cité sànq am lu ñuy wax les maladies gingivales am na lu ñuy wax gingivite moo xam maladie boo xam ne gencive bi lay toucher inflammation gencive la am na ñuy wax parodonte bi lay laal maanaam luy téye bëñ bi donc gingivite boo ko bàyyee muy taxawaalu mun fajoo ko mun na dem ba verser ci parodontite donc wàllum bëñ moom dafa bëri ay feebar dëgg la mais yi calcul la ci feebar yi aussi bëri na ay feebar te feebar yi ci ñam lay jóge lépp ak ci ñàkk toppatoo rek la plupart du temps ñàkk toppatoo ci gémmiñ ñàkk toppatoo léegi ba ñu mag di nga ne ma certainement ba ñu xale mooy gën a fragile mën a am yenn feebar yi wala ba ñu mag ak ba ñu xale non bëñ moom bëñ la bëñ yëpp am feebar mais xale dafa am lu ñuy wax dent de lait dent de lait bëñ yoo xam ne day dañ xale bi bu màggee mooy foq day foq voilà comme ni nga koy wax parce que mag moom bëñam bu xasee ba dañ jeex na
faaw mu poosé pour mu ñëwaat. du ñëwaat. waaye du ñëwaat waaye xale bëñam bu dañee yéen boo demee benn âge bi ay 6 ans sa bëñ bu dañee wala ay 7 ba 8 sa bëñ bu dañee mun na ñëwaat. mën na ñëwaat waaw. mais am na âge booy toll. sa bëñ bu dañee dootul saxati. tu vois. voilà. mais côté exposition ci maladie yi par exemple carie dafa mel ni xale yi la gën a yeb wala day. carie moom xàmmewul xale xàmmewul mag. moom daal. mais xale mooy gën a consommer lu su. waaw c'est vrai que xale yi dañuy bëri carie la parce que ñoom dañuy consommer ay. suukar ak yooyu waaw mais quand même carie ñëpp lay laal ah. xale ak mag. voilà ñëpp lay laal. ñëpp lay laal. léeg-léeg tam nga dégg mag ñoo xam ne bëñ yi day oyof wala daal day gaaw a fell généralement day dal ay mag moo xam kan molaire yi la. wala fu mu mënti situé wu ci bëñ bi wala léeg-léeg sax nga yëy dara. loo xam ne dafa dëgër wala yooyu bëñ bi jaaraale fa. fell loolu yëpp mooy lu ma lay wax rek ñàkk hygiène rek la. ñàkk hygiène. la plupart du temps dañ lay wax man samay bëñ boo seetloo ba seetlu si biir. hygiène bay des mais nit ki moom fekkee yaa ngi toppatoo say bëñ normal je pense que doo gaaw am problème. booy toppatoo say bëñ normal di consulter wu si dentiste. problème bëñ moom du la yam mais nag am na ñoo xam ne dañuy ñëw naan docteur sama bëñ bi dafa gaaw bi mais boo ubbee gémmiñ ñu xool da ngay gis ne hygiène bi dafa la ça reste beaucoup. lan la odeur bi wala. odeur bi premièrement duñ toppatoo bëñ yi duñ ko nettoyer. da ngay gis koo xam ne c'est la première fois day dem ba am yenn âge yi boo ko laajee mu ne c'est la première fois ma ñëw si dentiste. dëgg la de farataaluñ ko. donc il faut que nit ñi aussi ñu am culture. di dem si dentiste yi. parce que bëñ dafa nekk lu am solo si dundu doomu aadama balaa nga kaa xam nag peut-être nga dem ba jëm yi jël yenn âge yi foofu ngay xam njëriñu bëñ. dëgg la dinañ ñëw si njëriñu bëñ ak surtout ñi nga xam ne ñooy les personnes diabétiques nga xam ne amatuñ dëgër laayu bëñ wala bëñ yu bëri wàcc na. ñu war a lekk. mais docteur am na xam ne dañoo set dañuy brosu dañuy soccu dañuy toppatoo seen gémmiñ mais xetu gémmiñ da leen a sonal. waaw mauvaise haleine. waaw mauvaise haleine. waaw mauvaise haleine voilà mais la plupart du temps dafa am ñoo xam ne peut-être dinañ am ay reflux gastrique. maanaam seen estomac am ay reflux gastrique loolu tamit mën na indi mauvaise haleine mais quant à je pense que nit kiy toppatoo bëñam moom mauvaise haleine du la gaaw a dal. voilà du la gaaw a dal je pense. parce que la plupart des patients yoo xam ne dañ leen recevoir parfois nga am benn patient ñu ne man damay am mauvaise haleine mais boo xoolee ba xool toppatoo bi moo des rek ak manière façon bu ñuy brossowee peut-être seen bëñ. mais soo boo jëlee 100% des cas moom ñuy toppatoo seen bëñ yi du ñu am mauvaise haleine. duñu am mauvaise haleine. parfois nag mun na am quelques personnes yoo xam ne dañ koy am. waaw mais du lu naturel ci nit ki bu setee rek. nit moom boo setee doo am mauvaise haleine. boo setee di toppatoo say gémmiñ comme il le faut doo ko gaaw a développer. mais am na ñu koy jàmbat ñu koy dundaale yow professionnel bi est-ce que am na recommandation wala méthode d'hygiène bu ñu war a adopter. boo leen mën a baaxee. di toppatoo say bëñ 3 fois def brossage bi. chaque 6 mois nga dem def sa détartrage loolu boo koy respecté moom mauvaise haleine du la yab. voilà du la yab waaw yëpp ñàkk consultation la rek ñàkk dem gis professionnel. d'accord léegi docteur sànq ba may xool maa ngi gis ci feebaru gémmiñ ak bëñ. dégg naa ci cancer de la bouche. lu mën a nekk la. ay infection ak ay lésion yooyu yëpp yu mën a am ci bëñ la ak gémmiñ ki mel na loolu yëpp moom laa lay wax ni expliqué ni gis nga maladie da nga koy teel a jàngoro dañ koy teel a faj. mais yooyu moom nan lay manifester woo. te tamit c'est pas fréquent fii de wala. c'est très fréquent. boo demee yenn services yi comme CITEO da nga koy gis lu bari. ay tumeur. c'est très fréquent. tumeur ci gémmiñ. waaw bien sûr parce que tey jii nit ki nga am benn simple carie. bu ndaw nga war a dem ci dentiste nga xëy taxawaal mais avancer di avancer plus nga xëy bàyyi plus stade bi di avancer dina toll ba stade boo xam ne mën nga développer ay tumeur. donc tey jii moom laa lay expliquer nii prise en charge bi donc boo gisee ne sa gémmiñ am na métit wala am nga lu ci kii rek demal consulter wu dentiste mais boo ko bàyyee di koy négliger ba yenn moment yi mën na la indal yenn tumeur yi. kon mën na egg ci stade boobu bien sûr mën na egg ci stade boobu. boo ko teelul jël voilà mën na dem ba avancer ci stade boobu. léegi loolu moom bu boobaa mooy la sëmam
feebar yi gën a garaaw ci waaw bokk na si feebar mooy feebar bi gën a garaaw. léegi yooyu tamit est-ce que mën na laal yenn organe ci nit ki maanaam bëñ ak liaison directe bi mu am ak yinu suñu yenn organes yi. voilà c'est très important gis nga bëñ day déceler lu bëri si maladie générale u nit. par exemple parfois il suffit nga consulter benn nit patient en regardant gémmiñ bi rek nga xam ne kii nga suspecté benn par exemple ne patient bi yow da nga jabet ci bëñ bi rek. waaw si def consultation bi xool bëñ yi rek mun nga suspecté patient bi ne kii par exemple dafa jabet te fekk moom defagul xamagul ne dafa jabet moom sax mun na ko bañ a xam la plupart du temps parce que parfois c'est-à-dire nga ñëw def consulter patient ne ko demal def test de diabète mu dem test bi ñëw ñu ne ko dafa jabet. léegi bëñ bi nan lay mel moom nan la si mën. parce que da ngay gis muy développer ay caries yu bëri si gémmiñ gi boo seetlu nga gis caries yu bëri caries yi sonal ko gémmiñ gi yëpp am caries. la plupart du temps bu fekkee mag mën nga ko ne mu dem ñu defal ko test ñu xool ba xam ndax taux de sucre bi normal na mais la plupart du temps ay patients dañuy revenir ne dañoo diabétique donc bëñ dafa am liaison si maladie générale. c'est très important. maanaam dafa am liaison si yenn maladie générale yi. léegi suñu bëñ yi ak ni ñu aligné woo. incisive yi. nekk si kanam. canine yi si côté molaire yi si ginnaaw. léegi bu ci nekk est-ce que dafa am dafa nekk en rapport direct ak benn organe par exemple incisive ak foie ak rein. non. amul benn kii non amul benn kii mais xam nga bëñ maladie dentaire boo ko minimiser. mën na dem ba affecter sa cœur aussi. cœur. waaw mën na dem ba affecter sa cœur. parce que ay bactéries la bactéries dañuy dem rek bu yàggee mën nañ ba dugg ci circulation sanguine bi. qui dit circulation sanguine parle de cœur. donc c'est très important ñuy jël loolu en charge maladie di koy xam c'est vrai que l'information peut-être moo dul jàll wala xaw ma nit ñi ñoo koy négliger. est-ce que yéen a ngi communiquer tamit. yéen seen dentiste yaa ngi communiquer bu baax. noo leen communiquer yéen ci cabinet yi rek ngeen toog. non parfois yenn plateau yi voilà on communique mais peut-être nit ñi ñoo amagul culture boobu di dem ci dentiste. la plupart du temps. kon bëñ dañ koy gis nii rek mu weex. mais bëñ lu ko lal dafa bëri. li ko lal dafa bëri li ñu naan. bëñ c'est très important. waaw deret dafa weex waaye deret ko lal. deret ñuy wax ko lal dëgg la. waaw ay nerf yu bëri tellement irrigué. dëgg la bëri ay nerf. à part le cœur lan mooy organes yi gën a exposé si bëñu feebar. cœur bi c'est exposé. voilà comme yooyu daal moo kër bi moo gën a exposé en tout cas moo gën a exposé. voilà fonction vitale yeeg yooyu du ko laal. wala waaw kër bi te kër bi sax parfois yenn xanaa nga bàyyi ko mu dem ba yenn mu toll benn stade bi maanaam nga minimiser ko doo dem ci dentiste ba mu sonal la. ci lay doog a laal voilà parce que bactéries yi voilà dugg ci circulation sanguine bi voilà. léegi diabète ak feebaru bëñ. sànq wax nga ko nee na mën na doon bëñ boo xam ne daal n'est pas en bonne santé mën na doon signe de diabète. mais ñi nga xam dañoo diabète ba pare di ko dund parfois ñu am taux de glycémie boo xam ne c'est irrégulier. boo diabétique waroo bàyyi infection ci sa gémmiñ buccale dentaire. les patients diabétiques la plupart du temps moi je dis que les médecins généralistes ne leen patients diabétiques yi la plupart du temps da leen recommander ci dentiste yi parce que dina permettre mu réguler seen taux de glucose. seen taux de sucre. bëñ bu wér waaw parce que infection la léegi infection boobu patient diabétique waroo ko bàyyi muy traîner. mais ñoom li tax seen bëñ yi kii noonu fragile gaaw a dañ ba pare du dëgër noonu day fekk suukar bi dafa yéeg ba mu ëpp wala. waaw parce que xam nga yow boo diabétique forcément sa gémmiñ bi suukar bi dafay yokk day am taux de glucose forcément léegi sucre boobu xam nga bactéries mën nañu ko utiliser. di mu créer benn acide boobu mooy yàq bëñ yi. moo tax la plupart du temps patients diabétiques yi boo leen fekk seen dañuy bëri carie dañuy am lu ñuy wax polycarie parce que sucre boobu bactéries dañ koy soxla pour transformer ko en acide. te acide xam nga de mooy créer carie. donc c'est tout à fait normal. donc moo tax boo diabétique moom da nga war a dem ci dentiste aussi mu def sa xool sa état bucco-dentaire. voilà lépp lu ñu ci war a def ñu def ko ci. voilà parce que diabétique warul bàyyi infection ci gémmiñam aussi. ba pare du réguler
diabète bi aussi. En premier lieu mooy diabète bi régulier ba pare taux de glycémie bi normal ci santé organisme am ba pare mais est-ce que ñoom dañuy par exemple am ay traitements yu spécifique ci wàllu bëñ que ñi nga xam ne amuñu diabète. waaw ça dépend parce que boo ñëwee bu médecin bi xool la s'il voit que tu es diabétique dina am ay précautions yu muy jël. dina am précautions yu muy jël. am na yenn traitement yoo xam ne la plupart du temps diabétique yi duñ leen ko defal donc on préfère yenn bëñ yu yàqu yi bu toll benn stade bi ñu dindi ko. ñoom mën nañ dindi bëñ. bien sûr. mën nañ ko dindi kay. bien sûr. diabétique day dindi bëñ day dindi bëñ waaw. yenn traitement yi sax duñ ko def mais la plupart du temps dañuy dindi bëñ yi. parce que bu tollee benn stade bi. dëgg la dindi bi moo gën. léegi tamit parfois bëñ yi mën na bañ a kii am infection wala feebar mais dëgëraay bi pour ñu mën ko utiliser nu mu waree yëy bi ba mokk ak yooyu tamit problème lay doon. waaw xam nga dëgëraay bi lépp mi ngi joué si lu ma lay wax nii parodonte maanaam luy téye bëñ bi parodonte bi mooy gencive beeg ak lu ko wër. luy téye bëñ bi daal yooyu. donc mooy lu ma lay wax nii rek toujours da nga war a gis sa dentiste. mu defal la ay traitement soit defal la ay détartrage wala curetage yoo xam ne dina permettre bëñ bi gën a am man tissu yi téye bëñ bi gën a dëgër gën ko mën a téye comme ça yow sa bëñ du am ay mobilité yooyu noonu voilà mais fekkee da nga diabétique rek doo dem si dentiste teg na yow voilà da ngay respecter sa précaution ñu la wax rek après voilà dem gisi sa médecin diabétologue point alors que war nga dem si dentiste bi aussi mu xoolal la sa état bucco-dentaire voilà dëgg la très important. dëgg la ni ngay demee ci diabétologue bi noonu nga war a demee si dentiste bi comme parfois dentiste bi yow mun nga bañ a xam sa diabète dentiste bi référé la si diabétologue maanaam vice versa la. dëgg la voilà. da ngeen di intervenir kon ci prise en charge. voilà c'est prise en charge. maintenant c'est à l'heure actuelle moom c'est fondamental c'est incontournable. chirurgien dentiste ak diabète parce que. taux d'hémoglobine glycée dafay permettre mu réguler ko donc c'est très important dentiste bi interférer si diabétologue bi comme le contraire aussi ñoom ñaar dañoo war a am benn interaction voilà dëgg la waaw ndax comme ni ñuy wax tànku diabétique ak yooyu yëpp tamit gémmiñu diabétique aussi waaw war nañ ko xool bu dul diabète mais rawatina nag nga nekk diabétologue nga xam ne tu es plus prédisposé à développer des caries parce que mooy lu ma la expliquer sànq sucre bi mooy tax dëgg la mais à part diabétique bi am na ñeneen ñuy dund ak yeneen feebar ñooñu tamit ils sont exposés comme les diabétiques wala ñoom ñoo gën a exposé voilà booy lu ma lay wax rek diabétique yi moom expliqué naa lu tax ñu gën a exposé maanaam sucre bee tax mais ñeneen ñi comme maladie chronique yeeg yooyu yeneen maladie chronique yi voilà moom laa la expliqué nii xam nga maladie générale diabète moom laa la expliqué ne la diabète la plupart des gaaw a développé carie parce que sucre bi moo tax taux de sucre élevé bi si organisme moom mais par exemple am na yenn feebar yenn maladie générale ñu koy am boo seetloo mauvaise hygiène rek moo tax mais du dara mais bu ñu toppatoowee seen bëñ normal mun nañ bañ a développer carie donc mauvaise hygiène aussi c'est important c'est très très voilà c'est un facteur boo xam ne day tax carie développé wu voilà boo amee mauvaise hygiène dentaire tu es prédisposé à développer des caries c'est normal pour am nag hygiène dentaire mooy se brosser régulièrement aller voir au moins une fois par an ou bien 2 fois par an un dentiste mu defal la détartrage voilà mise en état de la cavité buccale xoolal la lépp nga def visite systémique xool ndax amoo benn carie sa gémmiñ wala dara loolu boo koy def doo gaaw a développer carie ba pare di nga am hygiène bu bien mais xam nga gémmiñ tamit docteur Cheikh Tidiane Niang la ñu àndal mu nekk chirurgien dentiste ci waxtaan bi donc xam nga cavité buccale bi tamit làmmiñ mi ngi ci biir léegi moom tam ban impact la am wala ban rôle tamit lay jouer ci santé bucco-dentaire waaw làmmiñ boo seetloo am na rôle yu bari yu muy jouer déjà wax bi ngay wax bi làmmiñ boo amul doo wax parce que làmmiñ bi day participer ci wax bi lekk làmmiñ day participer ci lekk bi goût boo lekkee dara mu saf làmmiñ bee tax
parce que làmmiñ bu fa nekk woon doo lekk dara. di sentir ne am na lu muy saf si yow donc làmmiñ c'est très important. côté hygiène bi. voilà da nga koy booy brosse aussi mën nga ko nettoyer làmmiñ bi aussi. làmmiñ dañ koy brosse. waaw mën nga ko brosse nettoyer ko rek. mais moom làmmiñ tamit mën na denc ay bactéries yu bëri de wala. bien sûr moo tax ma ne la mën nga ko brossaale aussi. tàmmuñu brosse làmmiñ de. waaw c'est vrai que nit ñi fii tàmmuñ ko. parce que voilà ils se disent que ni bëñ yi rek laay brosse voilà dem si mais mën nga ko brossaale aussi. voilà c'est très important aussi. nga brossaale ko ba mu set. léegi tamit bëñ yi ak siiñ bi tamit. siiñ moom. nan lañ moom laa lay wax ni ne la siiñ dafa bokk si liy téye bëñ. waaw da koy téye. voilà donc siiñ bi brossage bi en général boo koy respecté aussi doo gaaw am problème siiñ la plupart du temps. mais siiñ problème moom mooy day subir ay agression yu bari. voilà ay agression waaw am na ñoo xam ne peut-être seen siiñ lu muy subir ay agression mooy peut-être dañuy def brossage mécanique bu excessif maanaam def nii kii ko ak doole alors que du doole brossage nekkul question de doole mais question de technique. ak boros bi tamit. ni nga koy téewee maanaam technique am na yu nooy am na yu wow kongu docteur. voilà am ñoo xam ne brosse souple la am ñoo xam ne dañoo rigide. donc yooyu yëpp aussi da nga ko war a utiliser. léegi bu ci gën bu nooy bi. mun nga gës wala bu wow bi pas bu wow bi mais bu yem bu souple bi boobu baax na. bu souple bi. waaw bu oyof bi daal oyof bi daal. c'est très bien parce que technique de brossage am na ñu bëri ñoo xam ne brossage pour ñoom nii rek la. waaw dem nii rek dem nii di jaay doole du loolu. nan la dafa am technique. gis nga booy brosse da ngay commencer fii ci kaw. di wàcc vertical bi. verticalement bi pas horizontalement bi di defee nii def verticalement bi jëlee ko ci signe bi. di wàcc. waaw ci biir ak ci biti aussi. ci biir ba pare un bon brossage doit durer 3 minutes. un bon brossage fii moom nit ñi dañuy ñëw fërërërër dem seen yoon non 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 da ngay jël sa temps nga brosse normalement. dugg ci ruq-ruqaan yëpp. c'est vrai que parfois am ñoo xam ne amuñ temps dañuy xëy war a liggéey vite fait duñ ko tal mais aussi voilà je pense que jël sa temps. nettoyer ko loolu aussi c'est très important. voilà ak pat bi tamit lu mu neex lu mu am fraîcheur wala menthe. voilà xet bu neex boobu tekkiwul ne gémmiñ bi set na wala. pat bi. du question de da ngay am pat boo xam ne rek xet bi dafa neex. te wut pat fluoré. pat fluoré c'est très important pat boo xam ne dafa am fluor parce que fluor day protéger contre bactéries yi tu vois. mais pat yi léegi bëri na si marché. waaw léegi da ngay gis n'importe quel pat la ñuy jaay mais nit ki booy jël da ngay xool pat bu fluoré. léegi yooyu. bëri na façon sans tudd de marque. du ma tudd marque du ma def indication nga ñu mën a jox ñu xàmmee pat fluoré. parce que boo xoolee bu ñu la jaayee pat. da nga gis ñu bind ci kii bi. pat bi dafa fluoré wala fluoré wuñ ko. voilà bëri na façon pat yu nga mën a jël yoo xam ne c'est excellent. wala nga dem sa dentiste mu conseillé la benn pat. wala benn pharmacien boo fa demee benn pharmacien mu conseillé la pat bu bien. boo xam ne c'est fluoré c'est très important. parce que du xet bu neex rek quand même mais njëriñu pat bi moo am solo aussi. parce que pat bu ñu koy utiliser pour protection la. voilà. pour protection la. da nga ko war a jënd ci pharmacie bi supermarché wala foo ko jëndee baax na. foo ko jëndee baax na mais l'essentiel mooy na fluoré mais la plupart du temps pharmacie yi dañuy jaay pat fluoré. donc nga jëndee ko ci pharmacie yi aussi c'est important. kon yow mooy modèle yu yàgg ya yooyu wala yu bees yi am na fluoré. yu bees yi ni am na fluoré ça dépend rek ci entreprise bi. voilà. d'accord léegi nañ desaat tuuti ci brossage bi da nga wax. vertical. yéeg wàcc waaw lañ ko war a brosser dugg ci biir génn waaw de préférence li gën 3 fois par jour mais su xatee ba xat nga def 2 fois matin bi boo ndékkee ma pare ak balaa ngaa tëdd surtout ak balaa ngaa tëdd maanaam boo lekkee ba ngay lekk jeex balaa ngaa tëdd nga brosse mooy comme parce que lu ma la doon expliquer sànq rek mooy facteur temps bi aussi da ciy jouer parce que bactéries plus ñuy am temps plus ñuy mën a gën a def seen liggéey rek. waaw parce que ñam yooyu nga fay bàyyi bactéries yi plus ñuy am temps ñuy def seen liggéey di transformer. lekk yooyu en acide. te acidité boobu mooy indi kaay. waaw dafay fanaan. dëgg la de léegi itam xam nga sànq ñu ngi doon la cure-dent am na ñoo xam ne seen bëñ yi vraiment dafa am ay intervalle luñ lekk mën na faa dugg te cure-dent yéen recommandé woo leen ko parce que mën na agresser tamit signe bi. booy gën a curer muy gën a
am pax day agresser tamit signe bi ñooñu wala mën nañu utiliser fil dentaire bi ba tey. mën nañu utiliser fil dentaire. fil dentaire c'est très pratique. c'est très pratique. mu kon moo gën fil dentaire dafa sew. donc day dugg fépp. moo gën a sew cure-dent xam nga cure-dent dafa dijj. alors que fil dentaire lu sew la benn fil nga koy utiliser. c'est très pratique. léegi am na cure-dent yu génn léegi dafa àndaale xam nga yi ma lay wax forme de courbe bi noonu. waaw bon c'est vrai que peut-être xaw ma ko mais. fil dentaire moom je sais que c'est très pratique. boobu am na fil dentaire am na cure-dent. donc fil dentaire mun nga koy utiliser double utilisation. yooyu baax na utiliser fil dentaire bi waaw. c'est très pratique. après ça te permet di dugg ci voilà entre dents yi. dëgg la léegi brosse moom yéen professionnels yi ak socc. ban ngeen ci gën a recommander. man en tout cas personnellement man brosse laay recommander. socc mun na nekk complément rek mun nga ko utiliser. suñu sang bi socc la doon utiliser. d'accord naa mais xam nga àdduna lépp day évoluer aussi. mais loolu cosaan la baax bi ngay wax jamono yooyante bi amu woon ay brosse. xam nga contexte lu nekk da nga koy jëlee ci contexte bu xew jamono jooj peut-être amu woon ay brosse amu woon ay pat. xamuñ ko woon mais àdduna day évoluer. kenn waxul ne socc baaxul socc baax na. mais bu dàq socc. non du ma ko dàq de. waaw mun nga ko utiliser. waaw mais mooy bâtonnet lañ koy woowee quoi. mais mun nga koy booleeg pâte dentifrice ak brosse à dents. mën nga boole lay par exemple boo brosse au matin bi bu la neexee la journée nga jël sa soccu. am na ñoo xam ne un des deux benn lañ ci gën a nekk à l'aise. man voilà vraiment man je recommande brosse à dents. mais ñi nekk à l'aise ci soccu aussi mën nañ am santé. mën nañ am santé bucco-dentaire waaw bien sûr. léegi socc boobu aussi est-ce que amul nuñ ko war a defee ndax socc tamit moo gën a gaaw ci agresser signe. voilà très bien da ngay gis ñoo xam ne lu ñuy soccee. mooy dem ba seen bëñ yi dina am ay abrasion maanaam yenn ay fêlure maanaam di xaw a damm yu sew ak yooyu. parce que lu ñuy soccee moo métti. da ngay dóor di dóor ba agresser émail bi la ñuy yor voilà donc dafa am nuñ koy defee aussi. mais vertical bi comme bële wala. nga koy defee nii rek. di socc nànk rek. socc moom vertical la voilà socc tamit am na solo vraiment am na solo mais nga koy booleeg pâte dentifrice bi. te socc dafa am ay vertu thérapeutique. non am na ay yoo xam day faj. am na vertu thérapeutique mais nga koy booleeg brosse à dents bi toujours dama koy recommander. mën nga ko associer voilà parce que lu ma lay wax mooy fluor boobu c'est très important. mooy lu ma lay wax ci pâte dentifrice fluor bi. dafay jouer un rôle protecteur c'est très important donc toujours nga koy booleeg pâte dentifrice bi. nga koy boole waaw léegi nag dans la journée boo mënee socc nga socc. yaaxul dara aussi. waaw ndax am ñoo xam bu ñu soccoo ñoom ci la ñuy gën a yëg seen setu gémmiñ. waaw te am na socc yoo xam ne day dëgëral bëñ. day weexal. voilà day setal. socc moom kenn du ne baaxul. baax na trop. baax na aussi mais nga koy booleeg. nga koy booleeg brosse waaw yéen professionnels yi daal. bee moo leen gënal. mais c'est pas une question ba dàquñ ko. mais nga koy booleeg pâte dentifrice mooy comme lu ma la wax aspect fluor boobu am ci pâte ci dentifrice bi c'est très important. pour jouer un rôle protecteur. ci bëñ yi. dëgg la léegi nag ñu ñëw ci li ñuy lekk. ndax docteur lekk bi moom. mooy nekk gémmiñ mooy nekk en contact direct premier contact direct ak li ñuy lekk. gémmiñ léegi xam nga tey mën nañ gën a favoriser aliments sucrés yi wala salé yi wala yoo xam ne liquide ba pare coloré. xam nga li ma bëgg a wax que ce soit muy boisson chaude wala boisson fraîche bu mu ci mënti doon yooyu dina am tamit njeexintal. waaw xam nga nit ki pour nga ne ko da ngay lekk bàyyi lekk lii moom xam nga Sénégalais moom boo ko ne da ngay bàyyi lekk lii moom xam naa du yomb ci moom. mais toujours yow en tant que praticien da ngay accès wu toujours ci hygiène bi même boo lekkee mais boo paree brosse wu. mënoo tout le temps. waaw mooy maanaam brossage nga respecté 3 fois yi quoi au moins wala 2 fois yi. mais quant à voilà yamale nit ki naan waroo lekk lii mais am na yoo xam ne day agressé tamit suñu gémmiñ comme par exemple di abuser ci yenn. waaw c'est vrai que abuser yenn lekk yi. baaxul quand même. bu dul sax ci sa santé dentaire mais sa santé générale aussi baaxul yenn aliments yu trop sucrés yi. bu dul sax ci santé dentaire mais sa santé générale aussi baaxu aussi. da ngay nit ki looy def da ngay am équilibre ci lépp looy lekk. ci lépp looy lekk da nga war a xam noo koy lekkee. tout excès est nuisible. Voilà. mais xam nga mag mën na yamale. mais xale tamit mënut yamale. waaw xale mënul yamale c'est vrai. mais xale am na parents aussi. donc parents yi dañoo war a veiller xam nga xale moom xamul dara donc parents yi ñoo war a veiller ci seen hygiène dentaire doom
maanaam bu lekkee ma pare nga ne ko dama brosse maanaam nga taxaw si quoi parce que xale moom xamul moom loolu boo gisee xale yi lu tax ñuy développé carie loolu la parce que seen parents duñu leen wax dara léegi dañuy lekk sucre di développé ay carie c'est normal mais fekkee da nga am parent boo xam ne da lay teg si yoon ne la boo lekkee ba pare heure brossage moo ne demal brosse mais xam nga tey mën nga lekk mais heure brossage docteur mën na la nekk fekk ci ay conditions yoo xam ne du la permettre nga brosse. waaw mais boo ñëwee sa kër nga brosse. nga xam ne à longueur de journée mën ngay lekk lu sucrerie. d'accord na waaw mais boo ñëwee mais suukar boobu li ma bëgg a wax mooy dinañ brosse de mais li nga koy accumuler di ko accumuler muy yàgg wala nga koy utiliser chaque jour lu bëree bëri ci sa gémmiñ loolu mën na am jeexintal. waaw loolu moom mën na am jeexintal. waaw mais jeexintal boo moo xam nga xale lu mën lay wax nii xale munoo ko ne par exemple doo lekk lii parce que xale moom xamoo parfois fu muy jëndee sax affaire yi pour lekk mais le plus important maanaam bu ñëwee si kër gi nga ne même bu lekkee bu ñëwee si kër gi heure brossage am mu dem brosse noonu dañ nga ko mën a jàppale da ngay gis xale yoo xam ne duñ mës a dem si dentiste waaw parce que peut-être seen parents dañ leen yar si raxas seen gémmiñ nettoyer seen gémmiñ loolu c'est important voilà dëgg la mais est-ce que da ngeen di conseiller ñu gën a favoriser pour mën a am une bonne hygiène et santé bucco-dentaire ñu gën a favoriser yan type d'aliments pour sàmm suñu santé bucco-dentaire mais également protection des dents. Voilà, là je suis d'accord. Il faut éviter les aliments trop sucrés. Loolu je suis tout à fait d'accord aliments yoo xam ne dañoo sucré ba mu ëpp moom. bu dee sax sa santé dentaire sax sa santé générale il faut éviter ça. nga wàññi ko même boo ko mënul kii mënoo ko bàyyi mais nga wàññi ko parce que lépp lu ñuy lekk fii moom la plupart am na suukar. mais nga wàññi ko. loolu moom nit ki laay wax d'une manière générale pour santé générale. lépp lu sucré moom mën nga ko wàññi. voilà loolu c'est très important. voilà d'accord loolu moom moo gën. dëgg la moo gën ñu. waaw voilà moo gën. ñu réguler xool ñu réguler xool li ngay lekk voilà toujours nit ki moom li ngay def sa biir moom war nga koy toujours di xool pour éviter certaines maladies quoi. voilà très important. d'accord léegi dinañ def tuuti retour en arrière ci fonctionnalité des dents. à l'entame rek da nga ko wax nga ne bu fekkee yëy bi baaxul maanaam ni ñu ko waroon mastiquer daal mokkul nooyul ba ñu warax ko. digestion bi du yomb. mais est-ce que bu boobaa tamit dina amaat yeneen njeexintal ci wàllu wér-gu-yaram. mais bien sûr parce que booy lekk toujours doo digérer normalement sa estomac bi ngay sonal. parce que estomac bu waroon travailler peut-être benn appareil bu waroon travailler benn 30 minutes par exemple pour di broyer aliments yi il va faire plus de temps loolu à un long moment da lay indil ay maladies. donc moo tax ma ne la. nit ki même boo ñàkkee bëñ da nga war a dem si dentiste ñu remplacer la sa bëñ rawatina bëñ yi xam ne mooy yéey dañuy assurer fonction bi mais fii da ngay gis ko dindi bëñam wala ku ñàkk bëñam yoonam ne aussi noonu la koy bàyyi léegi bu ko defee. mais te bëñ tamit est-ce que xam nga bëñ par exemple bu ci nekk ay kii la bu dee modèle bu ci nekk catégorie bu ci nekk du benn. diñ ci am 4. wala 2 waaw molaires yi xam nga molaires yi. waaw côté bii di nga si am 3. si kaw côté bi 3. fii 3 donc mi ñaata 12. donc nit ki dina am 12 molaires. dents de sagesse yi si 12 yi si lay bokk da nga am 4 dents de sagesse. mooy ca ginnaaw ca fond ba mooy yu si ginnaaw yu fond ba yooyu ñuy wax. donc bëñ yooyu mooy molaires yi dañuy participer si lekk nit ki yooyu boo ko ñàkkee. dafa jaadu nga remplacer ko. mais li ma fa bëgg a wax mooy comme ne nga 12 la. waaw par exemple côté bi yàlla mën na def nga ñàkk fa benn. waaw côté bii nga ñàkk fa benn. en tout cas matul 12. di ngay ñàkk quoi. waaw xam nga avec l'âge ngay dem. kari di la dab ngay dindi. est-ce que bu par exemple molaires yi bu dee 12 tey nga am ci 10 wala nga am ci 11 est-ce que mën na impacter ci ni ñu waroon mastiquer. mais bien sûr day impacter kay. mais ku am bëñ total yu di lekk normal ak koo xam ne doomu aadama moom lu manqué ci sa organisme rek di nga ko yëg parce que yow boo amee sa bëñ yëpp ñuy laalante ngay lekk nii nga sentir ne yaa ngi broyer aliment normal. ak koo xam ne dina manqué 2 ou 3 bëñ mënuñ bokk. da ciy am njeexintal da ciy am njeexintal forcément.
parce que dafa am lu ñuy wax table occlusale maanaam fu bëñ yi di tegu pour nga yëy loolu plus bëñ yi di bëri dafay nekk di complet plus yëy bi di gën a mokk bu amee bëñ yu si manqué forcément yëy bi lu mu doon mokkee dina des donc moo tax ñu ne la boo ñàkkee sa bëñ da nga ko war a remplacer dañ ko war a remplacer loolu bëñ boo ñàkk fii amuñ culture boobu mais bëñ boo ñàkk da nga war a dem si dentiste mu remplacer la ko waaw ba si molaire dañ koy remplacer moo si ëpp solo sax waaw moo si ëpp solo mais fii dañuy buddi rek bàyyi ba ngay buddi rek bàyyi buddi nit ñi sax da nga leen di wax nga informer leen seen mais ba ñoom buddi sànni point voilà alors que loolu c'est très important bëñ bu dañ non seulement lekk bi du mokk ni mu war a mokkee mais est-ce que bu dañee espace boobu muy def voilà mën na espace boobu bu yàggee mën nga perte espace boobu perte ba xam nga par exemple boo amee bëñ ci kaw am bëñ ci suuf bu suuf bi dem xam nga bëñ yi nii lañ doon def dañ doon dalante tàncaloo léegi bu ci suuf bu dañee bu ci kaw bi day continuer di dem parce que la nature a horreur du vide xam nga espace boobu ñun doon combalante ki nekkatu fa kii day continuer di dem rek mooy waral parfois nga ubbi bu gémmañu nit nga gis ne ci suuf dafa am ay bëñ yu ñàkk mais yu ci kaw ñu ngi wàcce bu baax day wàcc mais day wàcc parce que la nature a horreur du vide espace boobu nekku fa lay jéem a combler léegi nag boo fa defee bëñ remplacer ko dina permettre fonction boobu bëñ boobu nga ñàkkoon doon def bëñ bu ñu remplacer dina ko def te day impacter tamit ci occlusion bi très bien day impacter ci occlusion bi donc c'est très intéressant loolu kon bëñ bu dañ remplacer ak fu mu mënti nekk sauf dents de sagesse yi dents de sagesse yi moom jarul remplacer voilà dents de sagesse yi moom jarul remplacer léegi maa ngi la doon wax ne comme bu fekkee bëñ yi matul wala daal am na lu dañ ba niñ waroon a mokkalee li ñuy lekk yëy ko ba mu mokkul mu dugg ci biir donc digestion bi dina yeex mais tamit est-ce que du maanaam jeexintal ci wàllu wér-gu-yaram ferñeent yi ni ñu waroon a tasee dugg ci yaramu nit ki nutriments yi ak tamit du am problème constipation bien sûr di nga am problème constipation parce que booy warax loo xam ne da nga ko war a yëy bu mokk ngay warax nga wax bu yàggee da nga am problème constipation te constipation day jur yeneen feebar waaw yeneen feebar donc du coup moom gis nga loolu yëpp lan moo ko indi peut-être ñàkk bëñ donc source bi ngay traité boo traité source bi rek dina la éviter leenee yëpp tu vois dëgg la warax bi waaw ndax ñun duñu donc bëñ c'est très important nit warul warax dafa war a yëy ba mu mokk duñu ay ruminant na ma yàlla balte léegi docteur ñu wéyal ba tey ci émission bi donc ñu ngi woon ci maanaam impact bi mu war a am si bu fekkee maanaam mokkul daal danga koo warax waaw donc njeexintal yi muy am ci wàllu wér-gu-yaram donc foofu lañ tolloon léegi ki nga xam ne bëñ yi benn manqué na wala am na lu manqué nga jël prothèse yi nga doon wax sànq xam nga par exemple bu fekkee sa bu fixe moo tane man ci sama compréhension rek mais bu fekkee bi nga xam dañ koy démonter est-ce que yooyu dina am dëgëraay bi pour mën a kii yëy ba mokk bien sûr parce que dañ koy defee noo xam ne du bouger boo ko monté di nga si mën a lekk normal mais comme lu lay wax tout dépendra si patient bi poosam fa mu toll mais yëpp a baax aussi c'est vrai que fixe nag moo gën a noppale loolu dindi moo ak looy dindi mënul bokk moo gën a noppale aussi mais yëpp a baax aussi d'accord tout c'est dans le but voilà de remplacer les dents aussi pour permettre voilà à la personne de faire une bonne mastication maanaam di yëy bu baax mooy fonction bu ma la doon wax sànq rek d'accord léegi docteur suñu intervenant nee na est-ce que dafa bëggoon xam ndax bëñ am na rôle bu muy joué ci kàddu wax donc ñu koy nuyu bu baax a baax moom monsieur Thioune mu donc moo envoyé intervention boobu suñu directeur voilà waaw bien sûr waaw bëñ day joué si waxu doomu aadama par exemple boo jëlee nit boo xam ne dafa édenté total édenté mooy édenté maanaam ku amul bëñ maanaam bëñam yëpp dañ ko dindi ça arrive dindi yëpp
wala moom bëñam yëpp mu sàgganee ko ba yëpp yàqu ñu dindi yëpp defaraat ko prothèse totale maanaam yeneen prothèse yoo xam ne bëñ yëpp leen kooku biy wax da ngay sentir ne kii waxam du bokk ak ñun ñii ñu am bëñ ñu ñuy waxee. Bien sûr. du mën a wax normal. maanaam wax bi lu muy leeree ku amul bëñ wax bi du bokk. bëñ day participer ci élocution. maanaam wax ak làmmiñ. loolu c'est important de. c'est très important. c'est très important. pour man xoolal. parce que booy wax ni. bëñ yi c'est tendance di toucher wu ak làmmiñ bi. donc loolu c'est très important léegi ku ko amul du bokk ak ku ko am. mooy lu ma lay expliquer ni boo jëloon ñaari nit kii amul bëñ kii am bëñ nga xool seen wax day gis na ku am bëñ mooy gën a wax bu leer que ku amul bëñ te am na ay mots ak i syllabes yoo xam du ko mën a prononcer donc c'est très important bëñ si wax te day gis koo xam ne bëñam tolloowul amul occlusion bi war waaw loolu day am jafe-jafe prononciation non loolu bokkul loolu feebar la diastème da ngay gis koo xam ne maanaam bëñ yi mënuñ am occlusion maanaam day am espace yi bëñ mais loolu bëñ yaa ngi fa terewu ko wax du am impact non mun na bañ am impact ci parole yi mais koo xam ne laay wax amul benn bëñ ku amul bëñ ak ku am bëñ moom voilà wax bi du benn d'accord donc ñu koy nuyu bu baax monsieur Thioune ci question bu pertinente boobu am na solo bu baax a baax donc bëñ am na solo ci baat yi nit ki di génnee am na solo bu baax waaw mooy permettre nga formuler ko ba mu la voilà moo yi nga koy mën a tudd bu baax te côté esthétique bi ñu doon wax tamit sànq ku amul bëñ surtout yi ci kanam maanaam wala yi ci suuf yi ci kaw yi ci suuf boo amee yu ci manqué wala yu ci bari da ngay gis forme gémmiñ voilà da ngay gis forme day gémmiñ ni day mel lu màbb waaw day màbb boo gisee ku ci kanam par exemple xam nga bëñ day téye lii tuñ bi léegi boo demee ba amatoo bëñ tuñ bi day mel ni luy dugg day wàcc waaw moo tax ñu ma lay wax édenté total yi nii da ngay gis ne seen fii day màbb parce que boo ñàkkee bëñ yii nii que soit yi fii day dugg parce que day génnee forme bi léegi gis nga boo ñàkkee day mel ni sa fii day nuux yi si ginnaaw sa kon day feeñ waaw day feeñ parce que loolu booy ñun suñu consultation yi ni ngay am da ngay gis koo xam ne day ñëw du am benn bëñ mais da ngay gis ne lex yi day dugg fii ras parce que bëñ yi dafa am solo parce que moo doon génnee forme bi loolu c'est très important waaw dëgg la de ndax da ngay gis nit yow moom day def prothèse dentaire mais su fa nekkatul da ngay gis forme gémmiñ gi gis na nit ku def prothèse totale par exemple amul benn bëñ ñu defal ko prothèse ci kaw ak ci suuf da ngay gis ne lex yi day génn ci kanam génn bu ko dindee rek da ngay gis ne day nuux bu ma amoon ay image naa la ko wan nii nga gis koo xam ne dafa am ay bëñ ak ku amul ay bëñ da ngay gis ne ku amul bëñ complètement lex yi day dugg fii rës nga gis ko am bëñ da ngay gis fii génn parce que c'est très important day jouer ci esthétique gu nit ki mais tamit docteur est-ce que tey nit buñ ko defalee prothèse waaw ñu jël ko allo salaamaaleykum dafa mel ne dem na Abdou xoolal nit suñ ko defalee docteur prothèse est-ce que vraiment parce que lu bees la ci yaramam waaw certes amoon na ay bëñ yu mu judduwaale màggaale ko mais lii lu bees la ci yaramam est-ce que dina adapté ci wax bi ci lekk bi nekk ci à l'aise daal waaw au début mun na ko bañ a tàmm parce que nit ki moom lépp lu nekk ci bees ci gémmiñam rek du ko tàmm te comme lu ma la ko waxee sànq lu nit defar ak lu yàlla defar bokkul mais dafa am lu ñuy wax contrôle et suivi nit ki doo ko defal poosé rek bàyyi ko ci nature mu dem dafay laaj muy ñëw ay rendez-vous day ñëw nga koy contrôle mu lay wax ne man fii ba may wax damay déranger wala bu may lekk fii daf may déranger nga koy régler ba mu normal moom tamit day am temps d'adaptation dina am dem ba adapté wu si moom tamit ba si lekk normal di si def lépp normal mais lépp question de suivi la mais xanaa yow nit bu ñëwee docteur di ngeen xool gémmiñ gi mesurer ko xool yan type de dent la amoon ba très bien bien sûr loolu yëpp si liggéey bi la bokk xam nga dama xóotalul mais loolu yëpp si liggéey bi la bokk
parce que nit ki boo ko jëlee indi ko consultation mu manqué ay bëñ nga war koy defaree bëñ. waaw ñu jël kii maaleykum salaam sëñ bi. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. na nga émission kii bi dentiste bi laa dugg woon kii dentiste. waa fa nga nekk waa bisimilah. waaw man dama doon laaj. ndax bañ yoo xam ni dañ ko dindi woon mu yàgg lool ba nga xam ne ëpp na daal ay dem na ba am ba 30 ans 40 ans. léegi ndax yooyu kii mën nañ ko poosé waat wala mënuñ ko poosé waat. waaw. docteur mi ngi lay déglu. waaw bëgg nga laaj complémentaire âge beeg yooyu wala jaru ko. ñaata at nga am. am naa 72 ans. ok voilà léegi lépp day laaj si kii si consultation bi gis nga toujours cas bu nekk ak cas la moom laay wax cas bu nekk ak cas. waaw léegi moom mbokk bi. est-ce que du waa dafa mën a coupé waa kon mën nga raccord mën nga coupé moom mu tontu la nga dégluwaale ko. waaw d'accord wala dafa am beneen laaj boo bëggoon laajaar. waaw dafa mel ne dem na kon. voilà moom laa lay wax nii moom xam naa ne toog na lu dindi nañ ko bëñ lu yàgg. 30 ans 30 ans donc mu toog lu yàgg amul bëñ donc kooku kaawam bu ñëwee am na lu ñuy wax espace prothétique. espace prothétique dafa am solo maanaam bu ñëwee xool gémmiñ gi ndax. fii boo fi defee ay bëñ ñaari bëñ yi dinañ mën a laalante bu si kaw ak si suuf boo leen tegee dinañ mën a laalante loolu faaw ñu dentiste bi professionnel de santé bi xayma ko. te loolu pour mu xayma ko il faut mu gis ko d'abord. foog mu gis ko. parce que mënoo ñëw rek juger te loo gisul. mais foog nga bu gis la ko waxee xool âge bi wax la temps bi. non du question de âge sax mais nga gis ko xool. nga gis ko ne ko màttal mu màtt nga xool ndax am na espace prothétique bu doy. fekkee doy na mun nga def prothèse fekkee doyul mun na am yeneen xeet yooyu def pour am espace pour ut espace bi mu nga def chirurgie pré-prothétique li ñuy wax chirurgie pré-prothétique maanaam benn chirurgie la booy def pour gagner espace. ba mën ko defal poosé bu mu soxla donc loolu yëpp day dépendre ci cas bi ak façon gémmiñ gi lu mu bindoo. moo tax may la cas bu nekk cas la. cas bu nekk cas la. waaw bañ moom cas bu nekk ak ni nga koy aborder. mais sànq ne nga jaal bi su yàggee day dem ba day tëj. moom laay wax day dem ba day affaissé wu. waaw loolu nag moom lay wax loolu dafa laaj mënoo ñëw rek defal ko poosé. ñu jëlaat ko salaamaaleykum. salaamaaleykum. sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu leen di ziare. waa kay bisimilah. Modou Mbacke la Cambérène. sëñ Modou Mbacke ñu ngi lay ziar bu baax. ñii de la ziar. naka waa Cambérène. ñu ngi am baax. ay ca bisimilah. ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax am na solo lool. jërëjëf. dama doon laajte bëñ bu kadam moom lan moo ko mën a dindi. bëñu. bëñu kadam. bëñu kadam. waaw. laa doon laaj lan moo ko mën a indi wala dindi. waaw dindi lan nga mën a borosoo ba ndañ. waaw ba mu weex. waaw. question bi leerul de. léegi bëñu kadam mooy yi ñu doon wax waa Kaolack yi. bëñu Kaolack. waaw d'accord waaw. léegi da nga ko bëggoon weexal. waaw dinañ si ñëw léegi bu fekkee da nga amaat beneen laaj boo si bëgg a yokk wala. non loolu laa doon laajte. waaw baax docteur dina la si tontu léegi incha allah. ok. waa kay jërëjëf sëñ Modou. ok. léegi dem na nga jeexal si paa bi. waaw ma jeexal si paa bi moom laa la doon wax ne la cas bu nekk cas la léegi bu ñëwee ñun dinañu xool yan moyen lañ mun a def pour defal ko poosé voilà. dinañ xool ndax yan moyen lañ mun a def pour defal ko poosé. ba pare espace prothétique boobu ma lay wax dafa am solo aussi donc loolu dinañ xool ndax mat na pour defal ko poosé bu matul ñu jéem a utiliser yeneen moyens yu ñu créé pour mu am espace pour defaral ko poosé. mais xam naa li mu bëggoon wax mooy comme jaal bi yàgg na poosé weesul. waaw moom laa lay expliquer nii. nee naa la poosé bi comme que jaal bi yàgg na bu ñu ko gisee ñun. dinañ xam ndax mën nañ ko defal poosé immédiatement wala dafa am benn chirurgie bu ñu koy defal ba pare
pour am espace pour doo koy def poosé. waaye ala kulli aal moom mën na ko poosé mën na am poosé waaw. d'accord léegi ñu ñëw si xam naa nga fàttali ko waat rek mooy bëñu Kaolack yu kanam. waaw moom lañu ñëwoon sànq mais bëñu Kaolack loolu la ñuy wax blanchiment dañ sànq. yaa ma ko doon laaj ma ne la loolu mën nga am possibilité def blanchiment. ma ne ba ma ne la da ngay dem si professionnel de santé mu defal la ko donc moom laaj boobu muy laaj am na solution. bëñu Kaolack mais nag parfois mun na bañ a weex comme li nga ko bëggee comme suñu bëñ normal yi aussi. mais quand même mun na wàññi couleur bi. maanaam lu mu demee ba ñuul noonu mun na ko wàññi ba mu tane. blanchir ko waaw. mais forme bëñ yu xew yi nii yéegi tamit mënu ko def. forme bëñ yi comme lan. yi ñuy def extérieur ay turquie. bien sûr mun na ko def tout dépendra si nit ki lu mu bëgg rek. voilà mun na ko def. blanchiment bi accessible na. waaw accessible na waaw. à hauteur de combien. waaw bon prix yi nag bon xam nga professionnel de santé moom da ngay def ba si kii bi ñu wax la prix bi. comme ay barème fixe la kay. waaw mais bon dem je préfère nga dem ba si professionnel de santé bi comme ça moom mu wax la ak ba pare ça dépend aussi niveau fluorose bi aussi. loolu yëpp da siy joué. voilà. mais daal mën nañ ko weexal. mën nañ ko defal waaw. d'accord mais moom dafa mel ne dafa ne nan lañ ko mën a brosser ba mu weex brosse. non brosse moom mënu ko dindi moom. amul tam ay type de brosse yoo xam dina ko wàññi kii. non brosse moom mënu ko dindi parce que loolu brosse mënu ko dindi. mënu ko dindi. mënul wàññi tamit. xonqaay bi brosse daal peut-être mën na jouer rôle protection rek contre carie yi mais mënu ko dindi. kon li ciy solution rek mooy blanchiment. blanchiment solution la am na yeneen solution ay facettes yeneen façon type de prothèse aussi yu mu mën a def. waaw bëri na daal ay façon yooyu ñuy monter di ko démonter. non facette duñ ko monter mais juste que ni c'est parti si kanam bi la ñuy taaye jël empreinte yóbbu ko defaraat yeneen. kii yoo xam ne dañ koy fixer. dañ koy fixer. waaw mën na nekk facette céramique. waaw bëri na ay façon ay type de prothèse yoo xam ne mën na ko def aussi pour voilà. mu kii ko. tout dépendra si moom fonction de moyen ak lu mu bëgg aussi. dëgg la waaw mi ngi Cambérène xam naa du ñàkk mu ñëw seet si le waaw incha allah ñu gërëm ko sëñ Modou. léegi docteur daa mel ne li ñu desee xam naa ne si temps bi de moom bëreetul waaw léegi dañ lay bàyyi du ñàkk nga formuler quelques recommandations. pour gën a ñaax nit ñi. ñu bañ sàgganee bëñ. ndaxte tamit bëñ bu feebar wala gémmiñ bu feebar. day am njeexintal direct. mën na nekk sax source d'autres maladies. waaw ni ñuy fonkee suñu apparence. nañu fonkee noonu gémmiñ. voilà comme nu ma ko doon waxee rek léegi donc hygiène bucco-dentaire c'est très important man je conseille nit ñi ñuy faral di dem ci dentiste au moins une fois dans l'année même bu leen dara jotul sax dem def consultation xool seen bëñ dentiste yi defal leen ay recommandations déjà fu aspect boobu laay njëkk a ñëw. aussi brossage bi hygiène bi brossage bi ñu koy respecter seen brossage. matin midi soir wala matin ak nuit bi balaa ñoo tëdd loolu c'est très important je pense que mesures yooyu moom képp ku ko siy jël moom problème bañ mën na la bañ a sonal. lekk bi aussi éviter les aliments trop sucrés di si attardé wu même bu dul sax si problème dentaire mais d'une manière générale au niveau de la santé générale comme ay éviter yenn maladies comme diabète et tout. donc aussi nit ku nekk sa alimentation war nga ko xool c'est très important. voilà bu ma amoon message yu may passé donc message yooyu lay doon. mooy di dem rendez-vous di respecter sa hygiène buccale maanaam sa brossage. bëñ tam am na lien ak bët de ah. waaw am na lien ak bët mais bon c'est pas trop méchant quand même. ci suuf moo gën a voilà c'est pas trop méchant quand même. ndax dañ naan bëñu kaw kenn du ko dindi day. non loolu ay wax la rek xam nga loolu sénégalais yi parfois da ngay ñëw parce que am na la man bëñu kaw kenn du ko dindi. waaw non c'est vrai que bëñ am na lien ak bët. mais ay bëñu kaw kenn du ko dindi moom loolu ay wax la parce que sa bëñ bi metti moom dindi sës fi faaw ñu dindi ko te amul benn inconvénient. ay neer ñoo lié bëñ yeeg. waaw ay neer ñoo lié mais boo demee ci professionnel de santé moom dina xam nu mu koy dindee. parce que loolu la jàng c'est tout à fait normal. donc mais wax yooyu moom pour dama bëgg nit ñi ñu koy éviter parce que da ngay gis koo xam ne day traîner bëñam lu yàgg ndax ay bëñu kaw kenn du ko dindi nit moom sa bëñ bi métti demal consulter wu. voilà professionnel de santé bi moom xam na lu muy def. il est habilité à le faire. d'accord mag tamit dindi bëñ amul benn njeexintal ci. voilà donc bëñ moom boo ko ñëwee dinañ xool sa état général. ndax amoo yenn feebar yi de toute façon dinañ jël ay précautions.
wax la fekkee da nga war a def ay bilan ñu ne da nga war a def bilan sàngam nga dem nga indi ñu ko ñun en tant que professionnel de santé on va juger. kon dindi bañ laaj na bilan au-delà de glycémie bi nga wax nii. non parfois dafay laaj. parfois yan bilan la yooyu. surtout boo si cardiopathe. cardiopathe balaa nga ko dindi après ñu war nga ko recommander mu def quelques bilans. ko am feebaru cœur. waaw après ñu xool. diabétique fekkee diabète bi tamit dafa sévère trop. tu les recommandé nga mu indil la benn bilan diabète am nga xool donc loolu c'est très important aussi. ay précautions la yi ngay jël aussi. dëgg la macha allah docteur ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax. waaw soxna Momy. di kontaan si émission bi bu baax a baax. aussi encore une fois may saluer aussi docteur Dieye. di sama mentor aussi moom toujours aw ma remerciement am. dëgg la wallaay vraiment nit ku baax. voilà ku yaatu si xam-xamam. ku taalibe surtout taalibe bi ngay wax vrai taalibe la. voilà ñun ñu ngi koy ñaanal voilà mu yokk yàlla guddal fan yi yokk wërsëg yokk lépp incha allah. yow tamit sa émission bi maa ngi koy rafetlu di nuyu sama soxna docteur Rokhaya Ndiaye moom tamit. docteur moom tamit nekkoon na ñëw fii ñu jàkkaarloo waxtaan. incha allah dina ñëw incha allah waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak. tout le personnel du cabinet Kër Bamba. dëgg la incha allah merci beaucoup. dëgg la ñu nuyu bu baax docteur madame Niang. madame Niang waaw docteur Rokhaya Ndiaye. xoolal invitation bi si yow lañ koy jaarale nga jox ko ndigal mu ñëw. non pas de souci incha allah xam naa dina fi ñëw. ñu nuyu ko bu baax yow tam ñu gërëm la bu baax a baax docteur. ni nga ko waxee ñu nuyu docteur Cheikh Dieye donc ñu koy gërëm moom itam moom dimanche yi du nekk Dakar. waaw du nekk Dakar dimanche yi moom day dem fële kër ga noota. loolu la waaye ñu ngi koy nuyu bu baax mooy borom clinique Kër Bamba. waaw moom itam clinique bu mag bu sophistiqué la macha allah ñu professionnel tamit ñoo fa nekk. ñu leen di nuyu waale bu baax a baax suñu mbokk boobu docteur. gërëm la yow tam bu baax rendez-vous xam naa yeneen jotaay. incha allah gërëm ñi intervenir ñëpp di suñu papa jooju ak Cheikh Modou bi woote woon léegi Cambérène moom tam ñu ngi koy gërëm ak ñi bëggoon dugg te antul nuyu tamit bu baax monsieur Thioune ci intervention bu pertinente bi nga xam ne moom tam daf ñu doon seetaan gërëm naka équipe technique yi nga xam ne ñoom ñëpp vraiment jàpp nañ ci bu baax a baax gis nga suñu directeur nee na yow foog nga joxe sa numéro xaaral donc ñu gërëm bu baax ñi nga xam ne jàpp nañ ci bu baax a baax di équipe technique yi nga xam ne vraiment ñoom ñoo yombalal liggéey bi Sadikh Diallo xam ngeen ko tous les dimanches moom moo fi nekk ñu gërëm ko bu baax a baax ci caméra yi gërëm Abdou Sow bi nekk régie ci réalisation bi ñu koy gërëm bu baax a baax Abdou gërëm tamit Baye Momar kon noonu la Sadikh mat na Abdou Dame Thioune tamit ñu koy nuyuwaale bu baax a baax gërëm tamit sama accompagnant moom noonu rek laay wax yam ci moom may gunge léegi suñu directeur nee na foog nga joxe sa numéro. waaw mën nga ko joxe wala bu clinique ba ngay joxe. waaw bàyyi ma joxe bu clinique ñaar yëpp. waaw ayca. kuy woote mun na woote si 77. 402 61 60 boobu mooy numéro docteur Dieye wala sama numéro 77 989 94 31. voilà. dëgg la mi ngi noonu ku leen woo si numéro yooyu jot leen. docteur Dieye nag yaakaar naa kontaan nga fi nga ne ñu ngi lay xaar benn dimanche yow tam nga ñëw ñu jàkkaarloo donc mbokk yi ñu gërëm leen bu baax a baax dig daje incha allah beneen dimanche lay doon ñu waxtaanee wàllu wér-gu-yaram jërë ngeen jëf.